Président de la République mu ngay wo bu ñu wax dialogue politique yow yaay honorable député yaa fi togal Parti démocratique sénégalais ndax wo gisé xam nga man ñima ko ma ngi nuyu mbolém auditeur yi nga xamné ñi ngi déglu RFM lolu nga xamné président wax nako ñoo ngi koy xaar waye nak nun mënuñu wuy ji dialogue bo xamné sérieux ndax nun li ñu gis moy président Macky Sall bam commencé ba légui gisunu lenn lo xamne def nako lu sérieux lo xamantene dal nu suñu xel bañ mëna wax ak mom nun dal en tout cas nun wa Parti démocratique sénégal ñoo ngi teunk ci président Ablaye Wade diko déglu té danañ ci waxtaan ci fan yi di ñew xol suñu position ndax suñu position moy dialogue bobu nun duñ ko wuy tant que gisunu lu leer nun duñ wuy ji bobu dialogue wala dina yag nak wala xam nga président Macky Sall bam togué ba légui amul lenn lu mu def lumay day jema nak askan mi ndax légui ministre bi gis na légui bi mu ci cérémonie ban dama